Bete Bete épisode 36 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci seen biir 3STV maa ngi lay demande nga abonné bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bi ñu dugal nga bokk ci ko njëkk a jot maa ngi lay demande nga aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi. Sasa mi nag ni ñee ko yërëm waaye moom mi yërëmut boppam ndax Sasa moom ba léegi moom bàyyut xel benn yoon dellu ci sëyam ba ndax moom fu mu toll daal lu muy waxtaanee moom mooy mëntu wujjee ak Oumy Mbaye benn yoon moom daal Papa Seck da koy tànn wala mu tànn Oumy Mbaye moom daal fi mu jàppoon ba léegi moom fa la jàpp dellu ci gannaaw benn yoon te nee na du ci mos a dellu gannaaw du tey du suba mais gis nañu Amina nag nekk xaritam nekk doomu ndeyam taxaw wax ko dëgg yu ñu mel xamal ko ne carrément que ni fu loo def lu dellu sa néegu sëy dafuloo li la war parce que mu toll nii rek warut a tax yow nga jógee fi nga jógee da nga war a xalaat sacrifice yi nga xam ne Papa Seck daf na ko pour yow nga xalaat tamit sacrifice yi nga xam ne daf nga ko pour Papa Seck loolu tax kon waroo jógee fi nga xam ne moom moo nekk sa néegu sëy daal di ko annoncé nag carrément Mame Dior moom moo jëloon sama doom bi ak kan Ali Mamadou Sasa nag bi mu yëgee ne Ali Mamadou ci la bokk te ba mu yëgee ne defeer nañ leen ngi prison moom mi di Sasa daf ci am kontaante ba nga xam ne mu ngi ci ree ji jéggu doyo te ba léegi Sasa nag ba léegi moom mu ngi tuumaal ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye ndax mu ngi ne Oumy Mbaye moom moo jëloon cinam bi xorom ko te loolu amul ci benn preuve te loolu bu leen fàtte ne ki nga xam ne moom moo nekk Mame Dior moo jëfoon jëf ji ñu mel ndax moom moo doxeen gannaaw kii di Sasa daal di daf xorom ci cinam li te moom Mame Dior moom moo sàccoon Badara kon Sasa moom li mu jàpp ne Oumy Mbaye la man nag erreur bi ñoo jàpp ne bete daf nañ ko mooy Mame Dior mi affaire xorom si waroon na ci teel a weeru noonu histoire bi du egg si fii nii kon Sasa xëy na li nga xam ne jàppal na ko kii di Oumy Mbaye mu bañ ko jàpp ndax Sasa ba léegi li tax mu jàpp fu mu jàpp ba léegi mooy que ni moom mi dafa jàpp ba léegi ne Oumy Mbaye moom moo xoromoon li nga xam ne moom moo nekk cinam te alors que du Oumy Mbaye waaye kii di Mame Dior moom moo jëfoon jëf ju ñu mel Sénégal nag lii rek moo ko yàq maanaam dañ lay tuumal te ñoom amuñ benn preuve tuumal gor nag te amoo benn preuve bis buñ taxawoon ñi leeral li nga xam ne moo nekk mbiram ci xorom mi nga xam ne Mame Dior moom moo ko defoon bis bu lii leeroon gàcc gu rëy dina ko ci am ndax moom ba léegi nii mu ngi jàpp ne ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye moom moo jëfoon jëf ji ñu mel alors que loolu Mame Dior ci boppam moom moo ko defoon Gagne Siré mii nag nor a taxaw place yu yaay ndax kii di Aïssata Kane place am moom jëlul ko benn yoon ci digganteem ak Sasa ba looloo tax Père Bokar moom dafa jaxasoo am ay difficultés yoo xam ne mu ngi koy traversé ndax moom ku ne xam na ne Sasa rek la am Sasa rek la bëgg tey Sasa bu nekkee ci jafe-jafe moom mënul nekk en l'aise ba looloo waral kii di Gagne Siré moom pare na pour dugg ci histoire bi pare na pour taxawu Sasa gauche ak droite pare na pour def lépp lu mën ak lu mënut ba Sasa dellu ci néegu sëyam te moom comme wax na ko xëy na dina ci dox tànku jàmm ñi rafet njort rek ndax Sasa moom ak lu may yaakaar xanaa moom comme moom bañut ay sëy ak xeet moom ay géer ak géwal yooyu noonu moom yaakaar naa ne kon ki nga xam ne moom moo nekk Gagne Siré bu demee waxtaan ak moom jege ko ak Gagne Siré nu mu mënee wax waaw bu ko jegee war na mën a am ci moom benn changement maanaam war na mën a tourner ba nga xam ne Sasa dina dellu ci néegu sëyam loolu daal man njort naa ko te boobaa tamit ndam la loo xam ne ndam lu rëy lay doon ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo nekk mère Aïssata Kane waaye bis bu ci duggee tamit ba mère Aïssata Kane yëg ne moom mu ngi dox ci diggante Papa Seck ak kii di Sasa bu boobaa moom ak Aïssata Kane danañ am beneen problème kon erreur boobu la laa gis ne moom moo ci xaw a am daal waaw mais nag Gagne Siré bu ci duggee yàlla mën nañ ci sotti ndox mu sedd guy gannaaw bu mu defee coalition am ànd ak Basine jënd seen ravitaillement ak seen ndugg bu am doole dem seeti ki nga xam ne moom moo nekk bébé Amy Mbaye Tall ak Oumou Khayri ak ki nga xam ne moom moo nekk Makhoudia Tall daal chance bi mu nar a am moom mooy doomam bii nii dina jubale ñaari jabaram yi di Amy Mbaye ak ki nga xam ne moom moo nekk Oumou Khayri mais Basine tamit wax na wax ji rafet waaw lii de la ñuy wax géwal moom dafa war di nas dafa war di boole duggante yi dafa war di xool xar-xar yi mu koy ñëw waaye dafa war di xool dagg yi mu koy faj kon Basine taxawaay bi nga xam ne am na ko ci digganteem Amy Mbaye ak ki nga xam ne moo nekk Oumou Khayri taxawaay bu rafet la ci am ak kàddu gu rafet la ci wax donte la li mu wax nii yëpp Makhoudia Tall moom boo xoolee moom mu ngi ne ñem parce que li ñuy wax ni yëpp moom dafut ko parce que waxtaanut ak benn yoon Oumou Khayri ci li nga xam ne moom moo nekk turandoor bi waaye kaddu gi nga xam ne Basine wax na ko loolu dina tax nga xam ne moom moo nekk Oumou Khayri daal di wàccee li nga xam ne moom moo nekk gardam fi mu jàppoon mu daal di ko bàyyi man daal Amy Mbaye jaaxal na ma jigéen daal lépp lu mu dugg mën na ci génn waaw lépp lu mu dugg daal mën na ci génn
ba tax na Amy Mbaye gannaaw bi nga xam ne waxtaan na wax ju neex daal di tagg Oumou Khayri daal di ko baalu ak yeneen ci aajo mais Oumou Khayri nag réponse bi mu def nii man moom wax dëgg fa yàlla bu ma waxee dëgg rek pour dire vrai man bett na ma parce que foogoon naa ne dina leen attaqué dina leen wax dina leen yàq kete dina leen wax lu ko neex waaye kii di Oumou Khayri gis nañ réaction bi mu am mooy bi mu dalal leen ba pare daal di jël xale bi ndànk dont la ni mu ko defee xaw na am ñaaw tuuti waaye loolu tamit ñoom buñ ci amee loolu dañ ci war a sant yàlla parce que ku doon séntu ñu wax la wax ju ñaaw nga far am wax ji rafet wax dëgg fa yàlla loolu ndam la ci dem gi nga xam ne dem nañ ko Oumou Khayri bàyyee gi mu leen bàyyee ñu bébé bi ñu téye ko ni mu yàgg seen loxo loolu wax dëgg fa yàlla loolu tamit ay signe la yoo xam ne mu ngi tegtal ka ni Oumou Khayri affaire bi ni mu garaawe woon garaawetut ko maanaam mu ngi wàccee gardam mu ngi bàyyi mu sedd ndànk dina dem incha allah ba nga xam ne digganteem ak Amy Mbaye dina daal di ratax neex waaw bu ko defee ma ko jotaal daal di gën a am sens. Père Ndiaga Thiam gannaaw bi nga xam ne Mame Codou mu ngi jooy métti ndax naqar bi nga xam ne am na ko mooy déception bi nga xam ne am na ko ci papaam ndax papaam ba léegi waxut ko ki nga xam ne moom moo nekk yaayam gannaaw bi mu yégee ne mère bi juru ko waaye daal ba léegi mu ngi laajte kan mooy nekk yaayam fan la nekk ak fu mu dëkk ak naka la juddoo moom mii di Père Ndiaga Thiam nag mu ngi koy xamal carrément ne ko juddoo juddun bu bon ci juddu bu rafet nga juddoo waaw kanaa kay li nga xamul rek moom mooy kan mooy sa yaay te moom mii di Mame Codou nag daal dina jël Père Ndiaga boole ko ci complice ndax Père Ndiaga xam na lépp ba pare nangut ko wax mais Père Ndiaga nag il a raison man nag moom ànd naa ak moom parce que histoire bi ni moom du histoire am problème bi du problème am lii histoire famille la problème famille la Mame Codou nag bàyyi moom moo ko war a wax dëgg moom moo ko war a téye ba ci loxoom wax ko ki nga xam ne moom moo nekk yaay waaye tamit wan ko ki nga xam ne moom moo nekk waajuram bu jigéen ba looloo tax Père Ndiaga Thiam ak lu métti Mame Codou nag wax na ko lu ne pour mu wax ne moom moo nekk yaay mais Père Ndiaga position bi nga xam ne moom la am moom amul droit benn yoon pour wax ko diw mooy sa yaay wala diw wala nii nga juddoo waaye nag dalal na xelam nee na ko dinaa oo sa papa daal di waxtaan ak moom bu mu joxee ndigal ma wax la ko lu gën a rafet daal moom mooy papaam toog ak moom wax ko bu ko defee baaluwaale ko ak ñoom ñaar ñu trouver terrain dans ta tête daal di mën a àndaat nekk ci jàmm voilà lii moo nekkoon analyse boo xam ne indiloon nañ leen ko pour partager ko ak yéen maa ngi leen jaajëfal baax a baax ci àndu ngeen ànd ak 3STV nga lay demande nga abonné aimé vidéo bi may na ci commentaire yi te jox ñu sa avis ci commentaire yi ba beneen yoon